xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Diouf Sarr di akub ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall daal di nekk njiitalu actuel parti bi ñu dippee Renaissance républicain ginnaaw ba kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale annoncé démb que ne lundi bi ñu jëm daal di nañuy convoqué kullu député bu daal di nekk biir assemblée nationale ngir ñu daal di amal examen des projets de mise en résolution de mise en accusation jëmale ko ci jëmm kookee di Abdoulaye Diouf Sarr ak kii di Moussa Bocar Thiam. kii di Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abdoulaye Diouf Sarr ne lu leer ba moom mooy que ne dégg na ay xibaar si nga xam ne daal di nañuy fës te ne dañ ko cee nama daal di oolu biir assemblée nationale. ci biir haute cour de justice ngir daal di koy déglu jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom lañ ko dénkoon ci fonds Covid 19 yi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne rapport cour des comptes bi nga xam ne moom lañ daal di fësal ci atum 2022 ne ci rapport boobee amul fu ñu daal di bind ci biir que ne moom mii di Abdoulaye Diouf Sarr daal di nay laal lu tolloog 0 franc ci xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne fépp fu ñu ko mën a daal di oolu ci yoonu réewu Sénégal ne dina daal di dem foofee daal di layoo ndax ne moom laalewut taqewut jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo sabab actuellement ñu bëgg a daal di andi ak examen de projet de résolution de mise en accusation ci biir assemblée nationale bu ko cee daal di toppalu ci li ni mel lu mën a daal di jàpp rek moom mooy que ne ginnaaw kookee di Abdoulaye Diouf Sarr kii di Moussa Bocar Thiam di ancien ministre de la communication de la télécommunication et des numériques kooku tamit dañ ko oolu biir assemblée nationale daal di koy jëmale ci akub marché bu ñu ko dénkoon ca biir Diamniadio ginnaaw ba mu fi nekkoon ministre de la communication de la télécommunication et des numériques te marché boobee ñu daal di njort que ne lu mu fa daal di jote luubal ci alalu askan wi toll na ci 2 milliards ak lu topp. donc ci lundi bi ñu jëm kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale oo na député yu daal di nekk biir assemblée nationale ngir ñu daal di xool ndax kii di Abdoulaye Diouf Sarr ak kii di Moussa Bocar Thiam dañoo war a daal di ñëw ci biir haute cour de justice ngir ñu daal di layoo jëmale ko ci lu ñu leen daal di épinglé ci ay rapport ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.